salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal ba tey si suñu chaîne waxtaan si xam-xam de Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaat te di nuyu ñëpp di siyaat ñëpp te it di dalal ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin bisimilah siyaat bi. sëñ bi ba tey rek xam naa ne waxtaan yi passé émission yi passé question yi xaw naa bëri trop mais tey dañoo bëggoon ñëw rek si ku kottu jàpp ñëwoon nañ ci wax dañ ci bëgg nga wax ci tuuti rek ñu doog a avancé. dinaa leen mosal ci wàllum kott waaye it dina am lu ma leen mosal keroog wax naa la ci wàllum kott waaye dina am lu ma la wax si wàllum rab. waaw ndax keroog waxtaan bee neex bañ fàtte ko. waaw dinaa la may nag gis nga ko rab jàpp nañu fexe ut deru gaynde ñu bindal ko ci laxat jaaku benn ak ayatul kursi benn. deru gaynde laa wax. moom lañ koy utal ñu bind ci laxat jaakum benn ak ayatul kursi benn. dinaa la wax sax lu tax gaynde rab ñemewu ko waaye du ma ci ñëwagum léegi. waaw dégg nga. waaw mbaa xam nga ni gaynde fu mu fekk rab ray ko te rab mënul gis gaynde. mbaa xam nga loolu. moo tax deru gaynde boo ko utee bind ci laxat jaakum benn. bind ci ayatu kursi benn nga takk ko sa ndeyjoor. incha allah wala nga takk ko sa ndigg kase. incha allah rab moom lu mu la jàpp-jàpp dana la ba dootu la daaneel. dégg nga bu nekkee jigéen ñi nag ñi nga xam ne dañuy cuqaaral seen bopp yi su leen rab jàppee ñoo ko tey. jigéen day léttu mbaa nga musóor sa bopp. dégg nga moo tax boo ko amee rek jëlal rab kii. téere bi nga def ko si péngu def ko si say léet incha allah rab dana la bàyyi wala nga koy ñegenoo gént yu bon yi borom gént yu bon yi nañ koy ñegenoo. rab du jege jinne jinne du jege gaynde te xam nga ni rab lu tax muy yóbbu doomu jàmbur mbaa xam nga ko. gis nga bët bi nga xam ne nit ma ngi koy xool di gis gaynde rab amul loolu. am na siddit bu ndaw boo xam ne mu ngi nekk ci bopp nit bu ko rab jëlee ba monte ko ci boppam bu séenee gaynde da koy mën a gis. te gaynde fu mu gis jinne da koy rey. waaw moo tax janj yi léeg-léeg nga ñëw fa fekk fa yenn tooyaay rab la fa jinne rek gaynde jinne la fa rek. waaw ki xamul. waaw. ok léegi waaw. sëñ bi ki si biir question yi ba tey dañu bëggoon ñu ñëw rek ci sëqët bu yàgg. sëqët bu yàgg nag dina am lu ma la ci may. waaye nag dina am lu ma ci wax lu am solo. bi ci njëkk mooy xoolal hôpital ndax am na ñoo xam ni problème mu sëqat mu tar la ñu amee mooy tuberculose. dégg nga problème boobu. moom dangay dem nga xool hôpital. ba noppi boo demee hôpital ñu xam ne du moom tuberculose nag am na secret yu koy faj waaye demoon hôpital ndéem dafa gaaw wàll balaa nga ko wàll ñëpp. dégg nga. sëqat nag gis nga ku am xobu xuret. nga fexe koo ut xobu xulet. mooy ki nga xam ne day sëqat te du tuberculose. waaw moom laa lay wax xobu xulet nga fexe koo baxal. ut xobu docteur xobu xottu biteel. ak xobu ngeer nga boolee ko di ko naan ak sëqat si lu mu tat doo ko naan ñetti fan. suba ak ngoon laylan wa naharan te doo ko naan muy sedd mukk day tàng saa su ne te nag na bàyyi nit ku amee sëqat di naan ndox mu sedd moo ca gën a bon da koy yokk waaye du ko wàññi. dégg nga te na nit ñi di moytandiku lekk di wax. dana dem ba sa problème mu poumon da nga koy amee ndaxte am na ceeb yoo xam ne mën nañ faaleen yeeg jaañeen yeeg méngeen yi ak ndóoyeen bu ñu tiimee ceeb mën nañu bëgg waxtaan di lekk du sotti. ak mbayeen yi waaw góor yow moom xam nga seen jikko siiw na léegi ci réew mi wak sëñtuwaa ndeysaan du ma leen bàyyi dama leen a sonal moo tax léegi nag loolu am na yoo xam ne meññanti yoo xam ne bu rotee jëm ci xëtër yi daf koy indi ay gàllankoor yu bari. dégg nga am na ñoo xam ne nag tux moo leen koy def tux moom moo ci gën a bon dégg nga am na ñoo xam ne moo leen koy def waaye nag bu nekkee ki nga xam ne moom daf ko sonal te yu yëpp def ko moom lay jël xobu xuréet boobu mu koy boolee ngeer ak xottu bi teen ak xobu xottu bi teel ak xobu ngeer laa la wax. mu koy baxal ci 1 litre benn bu nekk na ci ut sëq di ko baxal ci 1 litre su koy naan nay fexe muy tàng. mu koy naan incha allah pour muy lu mu ci fekk da koy raxasam set ba noppi day setal dënn. ok sëñ bi moo tax mu am solo am ñu bëggoon rek ñëw tamit ci bayre bukki.
bayre bukki nag danaa am yoo xam ne danaa leen ko ci jàngal waaye dinaa amit lu ma leen ci may. ndax dafa ñor ñëpp te dafa baax loolu nga am bayre bu foo dugg. mel ni jant bi fu mu fës. day leeral bërëb bi yëpp. dégg nga bayre bukki nag mag ñi boo gisaat ñu ko daan def dañ daan accès ab bërëb comme ñi nga xam ne dañ daan nekk ci ay xumb yi ñoo ko daan ëpp liñ ko daan am. dégg nga bu ko defee buñ leen ko defalee ngay gis fu ñu dugg rek siiw fa. seede yàlla am na si boo xam ni tey buñ ko defee ba noppi day ànd ak karaw bukki ak xorom. waaye laata nga ko boole karaw bukki beeg xorom danga ciy naan ba am 3 fan def si karaw bukki beeg xorom bi di ko sangoo juróom-ñaar def ko sanguwaat ko ñeenti fan mu mat juróom-ñaari fan. beneen bi nga jël ko takk ko sa ndigg dangay am bayre nit ñi dañ lay bëgg jigéen ñi dañ lay bëgg góor ñi dañ lay bëgg. waaye dina am lu ma la ci gis mbaa xam nga ni neefere bukki ku ko def parfum wu aaroo na ku ko uut neefere bukki. boole ko suufu marché takk ko si benn moosu perkaal bu weex. nga jël ko tooyal ko aaroo na bi ba mu tooy nga takk ko sa bërëb bi ngay jaayee nit ñi fu ñu jóge ci àdduna dinañ fa jubal. te koy jaayee ndoog da nga jaay ba doyal. waaw moom munu am client te doo am client te lu yomb la. moo tax day safurlaa day am sungufu or ak sungufu xaalis. waaw loolu dama ko ci fàttewaale day amaale sungufu or ak sungufu xaalis. da ngay ut suufu marché nga wut karaw bukki nga def ko ci. neefere bukki nga def ko ci. daal di jël parfum aaroon na tooyalee ko suuf takk ko si morso perkaal nag nga koy takk kenn du ko ëw. nga takk ko sa place fu waay dawee dana fa dugg. lu yéeme laa la wax lii ba ma koy def temps maa ngi dugg fala. waaye yow ku la seet si moom da nga ko koy defaral. bon yu ko ëpp daal lekk nga daal waaw loolu lu am solo la it si ki bëgg bayre te dina am lu ma la fi may lu am solo ñi bëgg bayre jigéen jël leen. ngeen dégg loolu musul dégg. ku bëgg jigéen ñi topp ko comme ni ginaar di toppee yaayam. cuuj ni muy toppee ndey ja noonu la jigéen ñi di toppee. da ngay fexe ñu bindal la zuy la li naasi xubbu saawaati minal nisaayi wal baniina wal xanaatiiri al muxantarati minal sahabi wal fiddati walan xaami musawamati. gis nga bu la bindalee zuy na ba mu jeex. ba ci maa bi. aaya la moo tax ma jàng ko ngir nit ñi bañ cee jum ba ci maa bi googu nga fexe ñu bindaloo 99. nga wut dunq ginaar gu jigéen bu nekkee góor nga sànni ko ci saafara si bàcc suñu Tuubaa gis nga boo ko sangatoo 19 jours. yàlla na la yàlla may ak dal lu ko mooy di nga njaalo. sama yaram ma tàngoon rek ma may wax ko sax. wallaahi. moo tax sama bu nekkee jigéen la mu ngi kontaan depuis sànq daal. bu nekkee jigéen la da ciy def ginaar gu góor. waaw góor ñi daañ ko singali yàlla nag bu mu ut ginaar gu góor goo xam ne dafay nekk ci ginaar gu jigéen yi di tëb. bi nga xam ne moom ginaar gu mu jub rek nga bóof mu jël ko mu sànni ko ci saafara si. sangoo ko 19 jours yi. ay waxuma la benn jëkk waaye góor ñi danañ ko topp ba du xam ku muy tànn. waaw kooku bayre gu foor la du bayreentu sax moom Moussa mu ngi may dégg moo ma daan njëkk a bindal. nee na ma li tax ma këpp saafara si bu ma ko toppoon njaalo. nee na ko yaa ko ñemee sangu dane ma bayri jigéen ma ne ko bindal ma nangam ak nangam boo noppee ma am lu ma la may. mu bind ko sangoo ko toog marché poisson. waaye te saa yal na yàlla di barkeel di def xéwal ak tawfiq. amiin waaw incha allah. waaw léegi bayri bukki ba tey mbaa xam nga ni bakkanu bukki. ku fexe uut bakkanu bukki ci boppam. nga daal di fexe ñu bindal la sóoratu nisaa yi ba mu jeex. nga jël bakkanu bukki nga def ko ci nga tag ko sa loxo ndeyjo jigéen joo wax ak ba saafoog moom jeex na. émission bi yow lu ñuy demee fii lay yem de waaw ndax da lay dugal ci yoo xam ne bu guutoo cee dellu te jaaroon nga ci. waaw xam nga ndaw moom lu nekk ngay tese. waaw am naa fi benn téere boo xam ne duñ ci Allah yàlla barkeel te yokk. amiin incha allah tabaarakallah lii wala ka xaj mayee na. waa kay numéro yi ñoom ñoo nekk noonu si écritel bi muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ñu leen ñaan rek ngeen bës cloche bi ngeen abonné mu nekkoon Serigne Aliou Niang si suñu émission waxtaan si xam-xam dina jox rendez-vous ci suñu beneen émission.
ah